الله Serigne Moustapha Sy yàlla na nga fi yàgg te wér Serigne Moustapha Sy yàlla na nga fi yàgg te wér maa ngi ñaan mbooloo mi képp ko wax yàlla na nga fi yàgg te wér إن شاء الله بارك الله إن شاء الله بارك الله بارك الله بارك jërëjëf lu dul jeex loo ca am doy na waaw mu mel ni kàddu yi fi jib benn bu ci nekk rekk doyoon na daje bi te ni ko Serigne Mohamed Mbacké Abdoul Wadoud ni mu ko waxee rekk noonu la demee mooy fii ñi fi daje kenn du fi dof amu ci kenn ku nga xam ni it li ngay def dañu la forcer pour nga def ko mu mel ni délégation yi fi ñëw yépp commencé ko ci yu jóge ca Égypte tabarakallahu ca université ba ñëw toog nii jamiatul azhar ku ne dégg nga seen tur waaye at mu jot ñu yebal délégation ñu ñëw fekkee gàmmu gi te ku ne xam na ni Égypte la fa di gàmmu kenn xamul nu mu toll fa tabarakallahu Mauritanie la shaa'ir ibnu Baba waxoon dafa mel ni at-taarix yu'iidu nafsa xalilan ya'uuja wanzila bi Tiwaawuni Tiwaawunu fiiha al-yumnu lil-mutayaamini فما طار فيها طائر متشائم ولكنها ذات الطيور الميامن كن نجز الله سفنا بلغتنا لأرضها أتم جزاء من جزاء السفائن فلم يك قبلا في تواوون منزلي ولا هي من أرضي
ولا من مواطني ولكنها صارت مدينة مالك. تاريخ بوبو c'est l'éternelle répétition de l'histoire. ñu baax ñooñu daan ñëw di feddali loolu ba xëy seen sët ya ak sëtaat ya ñëw toog ni en délégation wa tabarakallahu. Délégation bi jóge Gambie moom itam la même chose, ay aalim rekk ak ay ci réew mi ni ko Serigne Mohamed Mbacké waxe ñoom moom fii am na lu nga xam ni ku xam li xewoon démb daa tey. Serigne Touba dafa wax Seydi Hadj Malick ñu ko duma bëgg ëllëg ci sama kanamu boroom nga seede ma te mooy képp ku ma yaakaar yow nga seede ma ni waxuma ko lu dul yàlla ak yonent bi. Seydil Hadj Malick ni ko nangu naa ko waaye njaboot yi nañu yëg ni fas nga loolu ba kenn du la mën a tuumaal. ku def lu tuumaalu ma taxaw ci kanamu yàlla sedd la. waaw kon ñooñu fa ñu àpp seen diggante ëpp na fii. waaw mooy baatu wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim. waaw waaw mu mel ni ñoom ñépp lool lañu seede. sëriñ jiili ñëw ak xasidaam Chérif Tahir yaram wi dafa wérul lool ni biig sax la ma waxoon ni dafa bëggoon jël parole ndax dafa am lu nekk ci moom foog mu génne ko. Babacar Dia bi ànd ak moom ni ko tee nga bàyyi ba suba rekk ndax mu gën yaatu mu d'accord. Chérif Mouhamadinil Habib At-Tijani def di wóllëre Seyid Cheikh Ahmed Tijani bi Serigne Cheikh nekkee ci prison bi te Senghor di wut ku def médiation pour góor gi génn te ku ñu yebal rekk bu demee góor gi lànk ni génnuma wa sijnu raxatu di tafkiiri jannatuhu wa lil xakimi bihi rafdul alaqati. waaye ñu yebal Chérif Mouhamadinil Habib pour mu dem wax ak moom bi mu ñëwee mu ne ko gis nga am na ko amoon ko kay nga génn. waaw def nii loxo bi ni ko ay ci biti mu ne ko dama sonn mu ne ko may gis nga boo sonnee itam ñaar tariqa bi àttanu ko. Serigne Babacar Sy ci bàmmeel Cheikh Ahmed Tijani ci cellule prison tariqa bi àttanu ko. waaw
kon nag kay nga génn nen ma ne kon nag koti yolli waaw moo tax kóllëreem googu ak moom la doxale sunu diggante ak moom ba lu mu xewle yëgal ñu ko ñu nit luñ ca man ñu def ko mu mel ni kon nag kenn mënul fay ñi fi wax ñépp ku ci nekk ak moo xam ku def xasida walla ku deful xasida walla ñi bëgg a wax bare nañu te ku ci nekk sa xol fees na waaw njaboot yi fi toog danga leen di yërëm sax gis nga démb bi cortège bi naajee dem naa ba di leen gëdd ci téléphone ni leen njaboot yaa ngi toog depuis 8 heures te ci naaj wi rekk lañu toog kon nag gaaw leen ngeen yegsi ndax ñu gaaw yeewi leen ba guddi lu ñuy wax ñu soog ko wax mais lu ñu doon wax nañ ko biig ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu kenn xamul na koy waxe ndax yi ci dajaloo moo bare